koo xam ne gis na ko ku wér a wér a wér koo xam ne nii doy na ko su ko defee mu door a dugg ci koor gi nee na waaye bu ci duggoon itam wa kaana yaxusu ala suhuuri daana soññ itam ci ñuy xëdd daana soññ ci ñuy xëdd muy wax ne tasaharoo fa ina fi suhuuri baraka dee leen yeewu njël ngeen xëdd ndax xëddkat barke ngi ci li ana waxtu zuhuuri mubaarakun is huwa fi sulusil axiri min a layli ndax waxtu xëdd dafa nekk waxtu wi nga xam ne mooy ñetteelu xaaju guddi gi waxtu nuzulil ilahi waxtul istixfaar mooy waxtu wi nga xamante ni yàlla subhaanahu wa taala dafay déggulu ñi nga xam ne ñooy deeyaale waaye dafay déggulu ñiy ñaan tey laaj waxtu woowu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ku jóg ci waxtu woowu xëdd waaye def ay nawaafil waaye ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala xam nga ne yàlla moo wax ci waxtu woowu wa bil azhaari hum yastaxfiruun am feneen fu mu wax ne wal mustaxfirina bil azhaar ñi nga xamante ne nii bu njël jógee bu njël jotee dañuy jóg di jéglu yàlla ak ñiy jéglu yàlla ci njël ñu ñëpp nee na ñoo di jaamu yàlla yi dëgg kon moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa soññe bu baax a baax ci xëdd ci jamono yu njël ci weeru koor mbokk yi weeru koor bu ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon def muy mawsiman lil ibadat jamono joo xam ne jaamu yàlla rek la ko doon jagleel bépp xeetu jaamu yàlla rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ci doon yokk gën koo baril nga xam ne weer wépp jaamu yàlla la koy jagleel daa deealeeg boroomam ci guddi ci ay nawaafil ak askar waaye daa toroxlul boroomam waaye daa ko ñaan ndimbal daa ko ñaan ak ubbee daa ko ñaan ci teggu ci aw yoon waaye daal jànge itam ci ay nawaafilam saar yu gudd waaye daa rukon itam rukon yu gudd waaye doon sujoot itam sujoot yu gudd nga xam ne daal weeru koor bu ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay bi mu ciy taxaw dafay niroog taxawaay ki nga xamante ne nii dafa xiifoon lool te fuqle ba gis aw ñam woo xam ne ñam mu bëgg la ne kookee na muy def ca ñam woowee na mu cay xëre na mu cay gaawtoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nu mel noonu la doon gaawtoo ci xeeti jaamu yàlla yépp boo xamante ne nii weeru koor dugg si na waaye nga gis ne bëccëg yi daf ko doon dundal di ñaan yàlla waaye daa laaye biire ñi nga xam ne ñooy xeet wi waaye daa leen teg ci aw yoon daa leen waar waaye daa leen itam teg te lépp loo xamante ne ni lu baax la waaye yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam itam daawul dugg ci koor gi mukk lu ne da koo gis bu wér wala itam mu gis koo xam ne gis na ko ku wér a wér koo xam ne nii doy na ko su ko defee mu door a dugg ci koor gi nee na waaye bu ci duggoon itam wa kaana yaxusu ala suhuuri daana soññ itam ci ñuy xëdd daana soññ ci ñuy xëdd muy wax ne tasaharoo fa ina fi suhuuri baraka dee leen yeewu njël ngeen xëdd ndax xëddkat barke ngi ci li ana waxtu zuhuuri mubaarakun is huwa fi sulusil axiri min a layli ndax waxtu xëdd dafa nekk waxtu wi nga xam ne mooy ñetteelu xaaju guddi gi waxtu nuzulil ilahi waxtul istixfaar mooy waxtu wi nga xamante ni yàlla subhaanahu wa taala dafay déggulu ñi nga xam ne ñooy deeyaale waaye dafay déggulu ñiy ñaan tey laaj waxtu woowu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ku jóg ci waxtu woowu xëdd waaye def ay nawaafil waaye ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala xam nga ne yàlla moo wax ci waxtu woowu wa bil azhaari hum yastaxfiruun am feneen fu mu wax ne wal mustaxfirina bil azhaar ñi nga xamante ne nii bu njël jógee bu njël jotee dañuy jóg di jéglu yàlla ak ñiy jéglu yàlla ci njël ñu ñëpp nee na ñoo di jaamu yàlla yi dëgg kon moo taxoon